jàngatee tey match bi contre Bopp. Ouais, match bi metti woon na tuuti mais expérience dañ ko joué parce que basket défense la avant tout du attaque rek joué nañ défense amoon na attaque bu metti mais ak coach bi xam nga teg na ay système yoo xam ne dinañ si mën a génn lu metti diñ koy gérer parce que basket rek lay doon tamit. ren moom franchement parler bu ñu waxee te yàlla tax dañoo ñëw pour yéeg première division dañoo ñëw pour ñëw di nekk figurant comme chaque jour ñoo bëgg a monter xam nga am na objectif boo xam ne moom la ñu am na bu ñu bëgg atteindre yombul nag quoi ñu ngi ñaan yàlla jàpp si bu baax. Bopp muy équipe bu mag gars yi ñu ngi leen di xaar bu baax parce que Bopp yàgg na def ay jaloore ci 2-1 bi. waaw nekk 2-1 yaakaar ngeen ne peut-être seen match yi du yomb ñu di ñëw. non gëm naa ne mënul yomb. parce que boo xoolee mais lu métti entraîner 1 an jouer 1 semaine amul lu ko gën a métti kon match yi mënul métti ba gën a métti loolu noonu pour man.